bala ñoo jokkoo ak beneen correspondant ñu jokkoo ak tout tànk yi. jokkoon nañ ak suñu correspondante ci dëkk bu ñuy wax Njaasaan ñu ko wax Wulaymatu bintu Bayaat di sëtu Bayaat di sëtu Seex Masamba di sëtu Masamba Gay Njawar moo ñu toogal foofu ci Njaasaan maam Wulaymatu. Njaasaan nag dëkk la boo xam ne ki ko sosoon mooy benn nitu yàlla bu mag ku dëddu woon la ci àdduna nekkoon jaamukati yàlla ñu ko wax Cheikh bu Muhammad al Kunti radiyallahu anhu. ajaban yàlla moo doyug waar bintu rasuula tax Usmaan wuute woon loolu màggal leen Seydina Ali ibnu Abi Taalib kawar gi fi woon moo rey Waliid Badar daan na seede leen loolu xoolal Xamsata garmi la lay sun moo digga inde cib xeex moo rey Waliid Badar daan na seede leen loolu man de maa ngi ci moom ba ban may jaal Muhammadu Rasuulillaahi bayu Faatumata bintooy soo ma jàllewul kenn du ma jaal Muhammad jaral nga ma bàyyi àddina fase ko te duma ko baara sawde topp la di la way di la kañ di la jiin di la sargal bayu Abu Qasim Seyduna Muhammad mi may way tuddu turam may na ma xel ku sopp bayu Faatimata bintu Rasulullah ne ni nu magal Seyduna Muhammad tuddu turam may na ma xol siru turam may na ma lool duma ko wax xola ko xam sang ba ca Madina du moo ma jaral ba ma jar Seyduna Muhammad ba ma xàmmee dëgg ak ki nar jaratuma kenn du ma jar ki ma giseel moo ma taxam maa ngi ñaan ku sopp yonent bi jógal taxaw njukkal Seyduna Muhammad moo la amal moo la sañal moo la mënale këm ray na ma ray na bala ñoo jokkoo ak beneen correspondant ñu jokkoo ak tout tànk yi. Ya Muhammad ya habibi ya Muhammad kun tabibi ya Muhammad
يا حبيبي يا محمد كن طبيبي يا محمد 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 يا حبيبي يا محمد jokkoon nañu ak sunu benn correspondant dëkk bu ñuy wax jàmmalaay sunu correspondante boobu mooy sunu mbokk Mariama moom nag mooy xudwatu taalibatil mujtahidaat xudwatu taalibatil mujtahidaat mbooleem sàkkatu xam-xam yu jigéen yi farlu ci moom la ñuy roy jàmmalaay nag dëkk la boo xam ni ki ko sos benn nitu yàlla la woon bu mag boo xam ne mahdi yu lañ ko doon wax muy cheikh maam imaamu laay radiallahu anhu du jaas de cër la la ilala wo la ilaha illallah la ilaha illallah ya rabbi salli salatan la ilaha illallah wo maa ngi tiit ci xibaar bi di gën di bàyyi adduna dem mu sharif dafa delloo xol ya la illallah wo la ilaha illallah kay woote di laaj ngir ngalam di diis wu ne seen biir ñu riiri yow kambareen jaam ñaa ngi laa illallah woo laa ilaha illallah laa ilaha illallah ya rabbi salli salatan laa ilaha illallah woo sigaru lay la nu jooye alal wasayinu ilahi samaawi jooy naka géej soo wóor na laa illallah woo dem na fekk la illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ya rabbi salli salatan bala ñoo jokkoo ak beneen correspondant ñu jokkoo ak tuutànk yi Muhammad ma laaj la laajal alxuraan naka la wàcce ci yonent ba mu amee neen fukki at da daan wendi benn buntu tuddu xaalu kinda di fa daam borooma natte waa Makka doon daam ay xalam di yen doy da duye yokku beedal bam daan weet foofu laga benn malaaka dibli mooy tàmbalee ti saala malaaka boobu lu mu tudd mu ngi tudd malaaka dibli lan la daan def yonent bi dab ko xot mu nega jàngal yonent bi nega man jànguma ba muy ñetti yoon mu nega waxal i xala bismillah bëggal la di xalqa ba yàlla man insaan maayam yaayam ba mu ko bàyyee yonent bi nan la def dafa tiit di wax naan cangaleem ba mu egg këram ba mu eggee këram kan moo ko dalal man na si baax bu ñuy wax
la Xadiija moo ko dalal mën na ko yow Yàlla du la katten mukk na buddu xalma kuy togg mbokk na toodu moo na ko tuuli xilaam di jigéen sama ngi nag xalitam tunna Abu Batali Siddi sa xalay nag am baay tax ma xalli akanakan ku mel ni Yaasin moom la delee tam dëkk tuuliti la leega leebu metti leebu naaw leebu taw ya ba yonente bi wax mu leewaa sa yaas at ba atana si jama yooyu nag ci leen tàmbale ci sanna jublim kenn pal kenn ki si man ni kan bilaan danga ko yóbbu ci naaj bu tàng jër jël xeer bu nganda toj ko ci dënn pour mu weddi Yàlla wante bilaa miinal ahadun Yàlla kenn Yàlla